donc li may wax mooy damay sant yàlla mu julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax di sant Fallou Aw Bousso jëx réew ma ci àmbiñal Mariama Kunta bàyyi Serigne Abdou Karim di ñaanal ki nga xam ne mooy aji ki dem yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi yàlla na àjjana nekk këram di ko jaale seen waa kër di ko jaale àdduna di ko jaale Afrique ndaxte donc ñun ñoo ñàkk ñun mën nañu rayante mën nañu dóorante ay jaasi mën nañu defante waaye kenn yéenantewul dee kenn du ko yéene doomu aadama ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax fi mu jóge fi mu jëm gënal ko fuuf yàlla na Seydina Muhammad Rasulullah leeral yoonam Serigne Babacar mi mu yaakaaroon àdduna ak àllaaxira yàlla na ko teeru ci àjjanay firdawsi du ma rus di ko wax du ma rus di ko ñaanal yàlla sunu borom du ma rus di ko gën a ñaanal yàlla sunu borom yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjanay firdawsi xam nga tax du ma rus lool parce que man jullit laa su may julli dama naa ashadu laa ilaaha illallah ashadu muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon man jullit laa sama mbokk jullit bu wàññeekoo dama koy ñaanal yàlla sunu borom yàlla leeral yoonam ma koy ñaanal yàlla sunu borom yàlla leeral yoonam jéggal ñu sunuy bàkkaar Fatou kaay wàcce rajo bi wàcc ko ci suuf ba mu saa waa xam naa wàcc ko dafa tàng moo tax ventilo bi la muuru waa mais wàcc ko ci suuf yaa ngi dégg di ko ñaanal bu baax a baax yàlla na suuf oyof ci kawam di ko jaale yaayam di ko jaale jëkkëram di ko jaale seen famille yëpp nag di leen wax ne leen ñoom ni ñu amee lu leen metti man mii toog ci internet bii noonu laa amee lu ma metti di ko jaale famille di ko jaale ñëpp li nit ñi di wax nag loolu concerné wu ma ay dëmm rey la ba pare jaale la dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi li ma waxoon rek laay waxaat Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gën gi mbindeef tuumaaloon nañ ko kon donc ñun bu ñu tuumaalee gënuñu yonent bi kon dañ koy ñaanal bu baax a baax boo gisee nag li tax ma di ko ñaanal tey bu ma toppoon waxu sénégalais du ma ko ñaanal su ma toppoon waxu sénégalais du ma wax ci ki nga xam ne mooy aji ki dem mais man yàlla laa yaakaar ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke ak Fàllu Aw Bousso jëx réew ma càmmiñal ma rem man ñooñu laa yaakaar man tey jii internet la duma metti baax a baax yàlla suuf oyof ci kawam bu fekkee ni man dama am xolub kiñaan wala tey kii fii mu tëdd dama koo yéene yàlla bu ma ko rawee dara ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daw ma dëj ba parce que mënuma dem tuuma dafa metti mënuma dem seen kër parce que tey bu fekkee seen waa kër xam nañ kii si conscience yi la gaañoo mais comme donc ñu ngi wax yu ñaaw yi tey ku nekk xol nga yor ku nekk sidit nga yor ku nekk xol nga yor ku nekk sidit nga yor te mbokk dafa sax ci xol ndax tey ku ne da koy xool ci sa mag tey sa mag bu génnoon àddina ñu toog ne diw moo ko génne àddina diw moo def nii même boo ko gëmul di nga am loo jàpp ci sa xol di nga musuma ko gis musuma ko teg bët xaw ma palaasam xaw ma këram waaye maa ngi masawu seen waa famille di leen waatal ci yàlla ak yonent bi amul dara lu ma leen jàppal te aji kiy dem amul dara lu ma koy jàppal baal naa leen ci xol bu sedd guy ndax ñoom waxuñu ma dara ba ma war a acharné wu ci ñoom man waxuñu ma dara ba ma war a toog di wax n'importe quoi tey bu seen waa kër génnoon wax nag bu boobaa man dinaa jël samay responsabilité mais comme seen waa kër waxuñu ci waxu internet bi la damay jàpp ba set ma julli ma ñaan yàlla sunu borom te duma tee ñaanal aji ki dem tey ak suuf bis lu mu metti ñun ñëpp xaj nañ ci ndax mi ngi daan jaay côté muy neex may jaay sama côté te barki Seydina Muhammad Rasulullah gàmmu daaw laa gëj a wax ci moom te leer na yéen ñi may seetaan te gàmmu taaw laa doon ko ambiance di ko tooñ
mu génn wax ci laa génnee baalu ko àq ne ko ah comme donc damay sëw bis ñuy kaf di foo di reetaan te neexu la dootuma ko waxati te ku waxal yàlla te yàlla rek tax ngay wax ci laa gëj a waxee ak moom am na 1 an te yàlla jëlee ko fi te su ma xamoon ni yàlla da ko fi jëlee kon du ma ambiance ak moom du ma ko tooñ du ma ko wax naka sudul noonu mais yàlla nag li muy programme ak li muy def du nit a koy xam nit li muy programme yàlla li muy war a def suba ak li mu war a def ginnaaw suba du nit a koy xam ndax tey jii am na ñu bari ñu génn ni jaaykatu diw bu mag dina accidenté dem naa Touba aller ak retour ñëw ci jàmm fa xastaluwuma kon yàlla li mu war a def ëllëg du jaamam la koy wax moom mooy toog ba mu neex ko mu def li ko neex kon dañuy sant yàlla di jullu ci yonent bi di sant suñuy ñaari waajur mais nag duñu tax a jàng man su ma toogee am ñu naan Mame Ndiaye Savon mënul communiquer Mame Ndiaye Savon xamul àddina Mame Ndiaye Savon amul entourage man ay ree da ngeen ma koy def xam nga lu tax man awma entourage man su ma amul woon entourage li ma réaliser ci dëkk bi dinaa ko réaliser man su ma amul woon entourage li ma def ci réew mii dinaa ko fi def tabax ay kër di louer ubbi say place di jox sa yaay dépense di jox sa papa dépense di jox say famille ñëpp dépense ñëpp yaakaar la loolu ko amul waxtaanu àdduna du ñàkk nag ñu tabaxaale ndax ñun waxañu jikk dañuy wax rek ñun waxañu jikk dañuy wax rek tubaarkàlla ñun bu ñu bëggee wax du kenn moo ñuy teree wax parce que ñun lu ñuy am du ñun ñoo koy may suñu bopp du nit a ñu koy may ba pare da ngay gis ñoo xam ne tekkiwuñ dara ne dañ lay conseil yéen a neex ñu neex ngeen rek barke Seydina Muhammad Rasulullah sama palaat ba mbaa tojoo leen ko partage leen live bi ngeen tàppate ko Adjimass de xëy naa dama sangu ba pare dugg TikTok gis Adjimass dagg-daggee mi ma woo ko téléphone Adjimass dafa neex Adjimass ku neex la rek Adjimass ku neex la rek ma ne ko yow di nga dégg loo déggatul woon ci réew mi ma ne ko tegal lépp ci suuf looy xëy di dem police ak lan lay def police Adjimass Gaye Adjimass looy def police jaru ko woo naa ko nee naa ko demal nga retiré ci sa plainte yi ma nga retiré sa plainte loo dégg loo déggul woon ci réew mi Adjimass Gaye nga dem retiré plainte mi Adjimass lan lay plainte yow sa nawle jarul ko nit bu la defee lu la naqari del jël lu baax li ngeen mës a séq nga teg ko ci lu bon li te yow amoo kenn koy rendre compte yow nit ku baax nga Adjimass li ma la waxoon léegi moom laa lay waxaat ci direct bi bul def yooyu sax loolu bu ko def léegi dañuy développé damay sant yàlla ma julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur di gërëm population Sénégal laay gërëm man bala dara xew parce que donc bu ñu gisee ma taal sama live bi nit ñi dañuy ne Mame Ndiaye Savon taal na live fam bi dafa war a wax ay bal chéri man maa mag loolu man su ma taxawee ci live bi di waxate ay bal dañ maa war a dóor ba ma tëdd man lan laay wax mais donc dinaa génn communiquer comme nit ñi naan Mame Ndiaye Savon na bàyyi di génn di wax yéen da ngeen a neex man su ma amee lu ma war a wax dama koy wax vite fait man nit du ma teree génn ci réew mii nit amul ku may teree génn ci réew mii